Excellence, président de la coalition Benno Bokk Yakaar, le 28 mai 2021, après le décret 687, vous avez érigé Keur Massar en département. Le 23 janvier 2022, vous avez investi vos candidats pour les élections locales. Au même moment, certains responsables se réclamant de l'Alliance pour la République n'ont pas accepté de soutenir vos propres candidats de la coalition Benno Bokk Yakaar en créant leur propre liste pour leurs intérêts personnels, ce qui a occasionné une perte dans presque beaucoup de collectivités locales. Nous, la coordination départementale de l'Alliance pour la République du département de Keur Massar, lançons un appel à l'unité de toutes les forces vives de notre département à regagner le cadre légal tant souhaité par notre leader national. Nous, la coordination départementale de l'Alliance pour la République, nous notons, pour le regretter, les propos violents et inacceptables tenus par Ousmane Sonko, sise à Keur Massar, comme à son habitude, à la violence et l'insurrection, défiant ainsi les lois et valeurs de notre République. Nous, la coordination départementale, rappelons que l'affaire qui oppose Ousmane Sonko à une autre citoyenne d'ordre privé ne saurait par conséquent être un prétexte pour de telles violences verbales indignes d'un responsable politique. Nous, la coordination départementale, fustigeons, déplorons de tels propos et rappelons que le Sénégal est une démocratie majeure qui entend le rester. C'est pourquoi la coordination départementale, à sa tutelle, M. Moustapha Mbeng, appelle les autorités à demeurer vigilantes et fermes afin que force reste à la loi. Au demeurant, nous, la coordination départementale, réaffirmons notre disponibilité à notre soutien, engagement sans réserve auprès de notre leader, le président de la coalition, Benno Bokk Yakaar, son Excellence Macky Sall. La coordination départementale met en garde Ousmane Sonko pour cette tentative de destruction, de déstabilisation verbale comme physique, car la coordination ne se laissera pas faire face à de tels agissements. Nous vous remercions. Asalaamaaleykum mbooloo bi ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di nuyu responsable yi nga xam ne tey ñoo ñëw fii assister point de presse bi jóge ci suñu commune yi nga xam ne ñu fasantikoo yi ñiy jóge ba Yeumbeul Sud ñiy jóge ba Yeumbeul Nord ñiy jóge ba Malika ñiy jóge ba Keur Massar Nord ñiy jóge ba Keur Massar Sud ñiy jóge ba Jaxaay nga xam ne mën naa ci lim seeni tur tey jii ku mel ni Oulimata Ndoye ACCT mi ngi fi ku mel ni Makhtar Mbeng mi ngi fi ku mel ni Omar Top mi ngi fi ku mel ni Pape Ibrahima Demba doon wax français bi léegi mi ngi fi ku mel ni Demba Sarr mi ngi fi ku mel ni maire Daouda Ndiaye mi ngi fi ku mel ni le sage Madame Pendaba accompagné du sage Amadou Dia ak Sidi Diop ñi ngi fi ku mel ni Ousmane Dembélé nekk ci enseignant wu APR yi mi ngi fi Sawlu Dia aussi mi ngi fi Mame Khary Fall mi ngi fi Ndeye Daba mi ngi fi Oumy Mbeng Buboun mi ngi fi Lissa Sow mi ngi fi Daba Niang mi ngi fi Cheikh Ndong mi ngi fi Fatou Bintou mi ngi fi le coordonnateur de la COJER départementale ku mel ni Ahmed Ka ak les autres jeunes muy Cheikh Tidiane ak ñoom nu mu tuddati sëñ Saliou ñoom ñëpp ñi ngi fi waaye ñu mel ni tamit suñu mama yi ay ñoom maire Bëgg Fallou ay ñoom Pandior le sage ñoom ñëpp ñi ngi fi gis nañu ñëpp daal maanaam tey mën nañu wax ne Keur Massar APR ci département bi ñëpp teew nañ jeunes yi teew nañ enseignants yi teew nañ cadres yi teew nañ charges yi teew nañ femmes yi teew nañ responsables yi teew nañ li tax nag tey ñu teew mooy comme ni ko monsieur Demba waxee rek léegi ndax département bi constaté nañ ci ay fan mu am benn yëngu-yëngu bi nag ci parti bi la njëkkee Pape Demba wax na ko ci français ñun ñëpp gis nañ ne élection locale yi monsieur le président de la République nekk président nekk coordonnateur bu APR ak Benno Bokk Yakaar muy son excellence monsieur Macky Sall dafa tànnoon ay nit ci département bi
jox leen ay liste pour ñu jiite ay collectivités territoriales ñenn ñi mais ñu gis liste yi nga xam ne dañ ko tuddee ay liste parallèle bari lool ci communes yi am na communes yoo xam ne am nañ fukki liste ak ñett am na communes yoo xam ne am nañ fukki liste ak juróom-benn tasaaroo boobu ñu tasaaroo woon nag loolu moo indi tey ñu perte xëy na nag am na yeneen cause yu tax ñu perte mais yooyu mënuñu ci dugg mais loolu indiscipline boobu moom la ñu gën a gis mu feeñ te dañoo gis indiscipline boobu jusqu'à présent mi ngi continuer ci biir parti bi ci biir APR ndax nag militant munoo indiscipliné président décidé nga bañ li président décidé ba tey jii ngeen daje bëgg a di réclamer légitimité bëgg a di réclamer ne ñi fi nekkoon dañoo incompétent yéen a compétent di def ay points de presse di jéem a nax son excellence le président de la république te fekk yéen a ko yàqal ndax ba mu tànnee nangu woo leen woon. beneen bi ci des nag muy ñëw bi nga xam ne gis nañ ko meeting bi passé Ousmane Sonko ñëw na Kër Massar meeting boobu aussi ñu fàttali nit ñi ne du meeting boo xam ne meetingu département de Kër Massar la bu Yewwi doon def wala Pastef mais dañu ne meeting national la boo xam ne remarqué nañ ne xëy na Pastef sax bu ko organisé mais gis nañ ne ñi fa nekk ñëpp waaye Yewwi ay responsable Yewwi ñëw nañu mais gis nañu tamit mobilisation bi li ci ëpp si ñi nga xam ne tey ñëw nañ ci meeting bi tey mën nañ wax bu doon 100% suñ koy estimer dañu naan 20% wala 15% des Massarois muy jeune muy góor muy ñëpp ñoom ñoo ñëw ci meeting bi ñi si des ñëpp ñun Kër Massar lañ dëkk ay démocrate lañ bàyyi nañ leen ñu def seen meeting observé nañ meeting bi jàngat nañ ko bu baax ay car yu jóge Casamance yu jóge Saint-Louis yu jóge Mbacké yu jóge Kaolack yu jóge Thiès yu jóge un peu partout ci Sénégal tey ñoom ñoo fi ñëw ci diirub 2 jours remplir Kër Massar ba mu fees te meeting bi bu leen fàtte lu tax ñu defee ko Kër Massar xëy na dañu am prétexte buñ jël ne xëy na dafa am ku fi gaañu woon moo tax ñuy def meeting bi waaye déedéet dafa am benn faiblesse bu ñu gis parce que am nañu ay maire yuñ fi fal am nañu ay hauts conseillers yuñ fi ay conseil départemental bu fi nekk président conseil départemental mais gis nañ ne seen 1 an bii ñu dawal sentir nañ ne la population bi leen faloon sax sentir na ne lii ñu fal nii du lii mooy développé Kër Massar commencé génn ci ñoom ñoo def appel seen leader yi au niveau national na leen kaay leen ngeen def meeting au niveau de Kër Massar loolu yëpp nag muy dikk rek ci ñoom li ñu tàmmal ko Sénégalais yi muy xeeti manipulation laa koy tuddee meeting boobu meeting manipulation la pour montrer l'opinion nationale et internationale que le PASTEF wala le Yewwi moo majoritaire au niveau de Kër Massar alors que loolu amul loolu nag li koy faj mooy tey ñu wax ak opinion nationale bi ak internationale bi xamal leen loolu ba pare préparer nag ñun tamit une réponse parce que nag politique bu nit ki defee benn acte politique da ngay def acte politique tontu ko te acte politique bi ñuy def mooy même lieu bi ñu defee meeting même lieu boobu ñun loolu la ñuy wax suñu kilifa ndax ñun dañoo am kilifa suñu kilifa muy président Benno Bokk Yaakaar di président Alliance pour la République muy son excellence Macky Sall ne dañu bëgg ñu programmer meeting ñun tamit au niveau régional ndax dama naan national sax national xajuñu fii ñoom ñu meetingee fii région de Dakar sax bu ñu fa dajee mu fees soit ñu def benn meeting régional apporter benn riposte politique à la hauteur de ñoom li nga xam ne loolu lañ def au niveau du département de Kër Massar mais fi may jeexale di yeewaa Kër Massar Ousmane Sonko daf ñu yàpp ndax lu tax daf ñu yàpp su demee ba nga xam ne moom mi ngi dem di séq ak benn ndaw ba muy séq ak ndaw si woowul waa Kër Massar ñëwul Kër Massar kenn yëgu ko moom moo rocceeku jabaram bi ko gën a jege yëgu ko sofooram yëgu ko kenn yëgu ko mu dem séq ak moom bi mu séqee ak moom ba coow li jolli tey mu bëgg a ñëw Kër Massar nekk waa Kër Massar yéenay nit ñi nga xam ne yéen a yomba nax yéen a amul xel yéenay jeunesse bi nga xam ne ku bëgg a jariñoo mën na ñëw jël jariñoo leen ne leen kaay leen ñu dem ñu jàkkaarloo ñu def mortal combat boobu muy woo waa Kër Massar kenn du ko ci wuyu fii la ñuy toog amul benn jeune bu koy défendre na mu yoxosoo woon dem def yëfam na yoxosu noonu dem wuyu justice parce que nag ñu bari ñi ngi dem di wuyu justice ñun ñii suñuy rak suñuy mag suñuy lépp
ñi ngi ci kaso ba ñu tëj leen kenn musul woote na kaay leen ñu jàmbaarloo wala kaay leen mortal combat pour ñooñu génn. pourquoi gis nañ fi keroog bi xale yi di mortal combat muy ñaanal doomam pour mu dem jàngi yow sa doom du mortal combat sa jabar du mortal combat sa benn mbokk du mortal combat nga ñëw ba Kër Massar di fi woote mortal combat. beneen bi ci des nag li ñu def duñ ko def leneen li ci des nag mooy ñun responsable yi dafa am lum ñu wax ndax dafa taxaw fii xas président de la république saaga ko sax mën nañ ko wax xas procureur Bassirou Gueye mën nañ wax sax saaga ko fenal fi fen bu rëy sëñ Mountakha Mbacké di xalif général des Mourides ñun ñii tamit di ay responsable politique fii mu tegal ñu menace xamal nañu fii ay responsable APR ñi ngi fi te bu réew mi tàkkee danañ leen dal seen kaw. loolu nag dama ci def benn audio gis naa gars yi di ko tas ci internet bi naan le député maire de Kër Massar ancien maire député nee na danañ song kër Yewwi yi taal leen danañ song kër responsable yi Pastef taal leen c'est pas vrai seen responsable moo ñu jox avertissement te ñun nag nous serons prêts ñun aussi nous serons prêts l'APR dina def comme nañ daan doon def en tant que coordinateur départemental du département de Kër Massar dama ne ñun les communes section par section on va organiser mettre en place des unités de vigilance opérationnelle pour l'APR et ça aussi pour nag di wax nag waa Pastef di wax waa Yewwi ne leen benn responsable boo xam ne nekk na ci APR wala ci Benno Bokk Yaakaar benn responsable bu ko laal ñun dinañu jóg te danañ ko defante ak ñoom waaw loolu laa wax bi dama bëgg mu leer manipuler lañ mën nag ak intoxiqué man Moustapha Mbengue ku ma xam ne ay manipulation ak yooyu yëpp ñuy def fan yëpp ci groupe yi man yëngaluma télévision laay wax ñëpp ak ñuy dégg l'APR est mobilisé le Benno Bokk Yaakaar est mobilisé waaw prêt nag à répondre si acte boo xam ne teg nañ ko fii dinañ ko répondre parce que nag xamante nañu si dëkk bi te yaakaar naa ne yabante wuñu loolu nag moom moo ko wax moom ñi ngi déglu nag ñi ko sant fii ba xam danañ ko def mais nag xam ne ñun pare nañ pour lépp loo xam ne bëgg na ko leneen li ñuy wax nag mooy lancer un appel à l'APR et au Benno Bokk Yaakaar que ñun division waruñu nekk benn adversaire lañu am mooy ñii ñu jàkkaarloo dañoo organiser wu ne ñoom ñooñu mën wala ñoom ñooñu ëpp ci dëkk bi wala kat di ñu menacer nañu nekk benn nag leur faire face ñu xam ne ñun ay nit yu respecté yoon lañ yoon dañ ko war a respecté yoon ñun nul n'est au-dessus de la loi donc Ousmane Sonko ne peut pas être au-dessus de la loi loolu nag dañ ciy woo justice xamal ne justice na dem jusqu'au bout sinon suñ ko deful nañu xam ne la justice est dans la rue parce que ëllëg nag keneen ku ñu wax bëgg laa yóbbu ci yoon kooku am na droit taxaw bañ am na droit taxaw xeex pour que ñu bàyyi ko li lancé nag kilifa diine yi nga xam ne ñoom dégg nañu bu baax Ousmane Sonko à chaque fois su génnee li muy wax du wax jàmm moom de wuute na ak suñu maam Ablaye Wade moom dafa ne woon du jéggi ci ay néew di dem palais Ousmane Sonko nag jéggeegum na ci ay néew lu ëpp 14 jéggeegum na seen kaw bëgg na day dem palais di woote waat pour jéggiwaat si ñeneen pour mën a dem palais te loolu nag dafa doy donc loolu rek la ñu amoon déclaration boo xam ne tey wala benn point de presse boo xam ne bëggoon nañ ñun waa APR parce que dañu ne du dugg fii ba génn wax li muy wax ñu bàyyi ko noonu ñun en tant que APR au niveau du département de Kër Massar moo tax ñu def cet point de presse pour leeral opinion nationale et internationale mais nag woo aussi le Benno Bokk Yaakaar suñu président Benno muy monsieur Macky Sall pour que tamit aussi ñoom li ñu def fii dañ ko def au niveau national ñun tamit dañu bëgg ñu nekk suñu ginnaaw ñun tamit au niveau national pour une riposte digne de son nom jërë ngeen jëf. Je disais que il y a 2 jours de cela il y a une de mes audios qui a été fuitée. Je les ai entendus dans les panels de l'opposition
mais comme c'est des manipulateurs, ils ont changé ce que j'ai dit. Ils ont dit que j'ai dit que l'APR ou bien le Benno, ou bien moi-même, Moustapha Mbeng, en tant que coordonnateur ou ancien maire de Keur Massar, nous allons attaquer les maisons des responsables de PASTEF et de Yewwi pour incendier ces maisons. Alors que c'est pas vrai. Nous avons donné une riposte à leur mentor Ousmane Sonko qui était là à Keur Massar, qui avait déclaré dans les médias, dans les médias nationaux et même les médias internationaux, parce que dans les réseaux sociaux, les gens qui sont à l'étranger même peuvent visualiser ces vidéos. Donc, il avait dit, il avait donné des ordres à ces militants et militantes et ces responsables que ici à Keur Massar existe des responsables de l'APR qui sont là. Maintenant, demain, si on le convoque, il y a des manifestations, ils vont attaquer directement les responsables de l'APR. Nous aussi, en tant que des responsables de l'APR, nous avons donné une réponse en disant que les communes que nous avons ici au niveau du département, que chaque commune se réunisse et crée des groupes, des comités de vigilance opérationnelle pour qu'on soit nous tous solidaires et avoir une plateforme où nous allons communiquer. Si un jour des responsables ou bien comment on les appelle, des nervis du PASTEF ou de Yewwi attaquent un de nos responsables, nous allons communiquer dans nos plateformes et donner une riposte digne ou bien à la hauteur de ce qu'ils ont fait. Merci. On appelle parce que j'ai vu point de presse organisé par certains responsables de Keur Massar qui se réclament de l'APR et qui avaient des listes parallèles dans toutes les communes du département de Keur Massar. Aujourd'hui, l'heure n'est pas à la désunion parce que nous tous, nous avons un candidat et notre candidat, c'est son Excellence le Président de la République. Donc nous devons être unis comme un seul homme et voir l'essentiel, c'est d'élire son Excellence en 2024 parce que nous avons dit dans tous les médias que notre candidat que nous investissons, c'est le Président de la République Macky Sall. Je pense que tout le monde l'a entendu. Maintenant, si des gens ont des listes parallèles dans les élections locales, et nous tous, nous avons vu le résultat qui s'est passé, nous avons perdu ces élections, donc il faut changer de stratégie. Changer de stratégie, ça veut dire de nous unir. Parce que si vous calculez les résultats par commune, si vous calculez le nombre de voix des listes parallèles, et vous calculez le monsieur qui a gagné pour être élu maire d'une quelconque commune, vous voyez que c'est largement supérieur. Et les élections à venir, c'est un bulletin c'est l'unique bulletin de Benno Bokk Yakaar qu'on va mettre. Donc, eux, ils sont conscients que si nous tous, nous soyons unis, on va gagner largement au premier tour le département de